kon su ko defee imam Mahamad Bachir ñu dugg ci moom rek mu dem directement ci waxtaan wi ci noppee incha allahu rabbi comme niñ ko baaxoo di def salaatu tasbih bi sëñ Samba mu ngi ci biir dañ koo bàyyi mu dem dalluwaale ci biir su ko defee kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bi imam Bachir daanoo kàddu gi day delluwaat ci imam Rawhan moom ni ma ko waxee ne ko programme bi duñ tàmbali dara fekk yow ñëwagoo toog ñu doog ndax noonu la ko imam Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamante ne mooy kilifa ak jotaay bi noonu la ko digalee noonu la ko bëggee noonu lañ koy doxalee incha allah rabbi kon imam Bachir du ma leen ko présenté yàgg ngeen koo xam li arab yi wax takallam tu'raf incha allah rabbi ñi ñaan yàlla defal ko fan wu gudd lool ak wér gu yaram yàlla may ko fasaaxatul kalaam yàlla defal ñu ñu dégg ak topp bismillah imam Bachir fa yatafaddal mashkour jazakumullahu xayr. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yu tedd yi dajee ci néegub yàlla bi la ñuy boole na yóbbu lislaam te mooy ñaanal leen yàlla jàmmam ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko boole saxal ci ñun saxal ko ci képp kuñ xam ak lépp luñ xam mu sax ci dundab àdduna ba barzaq sax ci barzaq ba ëllëg aljana ñu sax ak moom aljana ji nga xam ne mooy kër ak jàmm piir ba sama borom tudd ko ci alquran dig ñu ko lahum daaru salaami inda rabbihim jàmm jooju ñuy xëy di ko ñaanalante yàlla na ko yàlla nangu ba ëllëg aljana ñu continuer di ko nuyuwante taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bu ñu boolee nuyoo bi mbokk yëpp ñu xaasal ci ñenn ndax mbirum diina noonu lay demee ñëppay bokk teraangaay lislaam waaye teraanga joo gis am na loxo yu ko yàlla jaarale ñooñu xaasal leen baax la ci baaxi yàlla moo waral tanazzalul malaikatu teg ca war ruuxu fiha bi idni rabbihim te ruuxu kenn la ci malaayika yi muy Seydina Jibril xaas bi ñuy xaasal nuyoo bi day ànd ak cant goo xam ne suñu wayjur wii lañ ciy wut léegi laataa may jug xam naa ne xolam sedd na ndax tudd na ma ay baat yu foor di ay sant ngërëm yu muy yóbbanti ñu dalee nuyoo bi ci moom ak sant gi ak ngërëm gi ndax kuñ fa mën a sant tey ak di ko gërëm moom mooy sabab bi alaaji sëriñ liñ toll ak moom mooy di ko ñaanal yàlla mu koy nangul ay jëfam te yàlla wéral yaramam te yàlla guddal aw fanam te baril ay kemam ci lislaam te defal ko mboolem ku mel ni moom ci soldaari lislaam yi gannaaw buñ ko beralee sant ngërëm nag nee na nañ ko gërëmal waa dëkk bi yëpp ngërmandel xaas rawatina soxna yi coono biñ daj ci togg yi ak teral gan yi métti na te programme bi ren dafa xaw a gën a diis ndax dañ koo booleeg gàmmoo gi nii buñ paree ñoom imam Cheikh ñu ngi war a def xadratul jumaa suñ noppee guddi gi dañuy fanaanoo gàmmo kon soxna yi nga xam ne dañuy def ndékki def añ def reer wala xëyaat defaat ndékki ñooñu daal nee na nañ leen beral cant ak ngërëm soxna Nan Sarr moo ci jiitu soxna Anta Sarr nee na buñ ko tuddee rek yóbbuwaale na ñi ci des yëpp waaye sant ak ngërëm it ak beral na yoo Serigne Mbaye Sarr Sénécartour comme niñ ko waxee léegi alaaji nee na ma santal ma ko gërëmal ma ko ndax yemul ci fekk li ma rek teralee ma jëmmam ji ndax jëmmam ji cher na lool ndax yàllaa ko dogal mu bokk ci ñi ñàkk jot mu ne waaye teraanga yu baree bari la fi indi kon alaaji mu ngi koy sant di ko gërëm sëñ Mbaye Sarr di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram wax dëgg yàlla nii ca Kër Masaar it ca jotaay bu am solo ba nii lañ ko bokkee woon ak moom yàlla na yàlla sàmmal la sa liggéey sàmmal la sa njaboot baril say kem ci lislaam nee na it ñu santal ko gërëmal ko cant ak xaas Cheikh Samba Diagne mi nga xam ne du dañ mukk di ko teralee lim xam nit ku nekk lim xam rek la mën a teralee ñooñam sama baay daf ñu daan wax ne góorgóorlu leen ba ku leen lebal ci lim xam ngeen fay ko ci li ngeen xam waxtu woo xamee ne alaaj sëriñ xew na lu mel nii li gën a tuuti ci limu ay kaamil bu njabootu Cheikh Samba ak fu ñu mën a nekk ci déndib Sénégal di def dana ëpp junnee kaamil boole koog ay dogi ñaan boole koog ñaani boppam yoo xam ne ci làmmiñu boppam mooy teewal jëmmam def ko fa lilahi alhamdu moom it teralee nañu fekkee jotaay bi insha allahu taala moo ñu koy tëjal waaye jëwrinam ji nga xam ne mooy nday jooram léegi bi ko Mor Samb di gërëm nee naa ko kooku moom bàyyee ma ko ndax defe naa ne man maa la koy gën a jekku muy fa lilahi alhamdu oustaz Souleymane Diagne
ku baax la borom xam-xam la waxtu wu ne dama koy waxtaan ak imaam Ousmane waaye ku mën a rafetal la dama koy wax ne ko yàgg imaam Ousmane su ma leen gisee ci programme sama xel day dal ak Seydi Mor Samb xaw ma nag tey imaam laa koy tuddee wala communicateur wala daal nan laa koy tuddee waaye fa lilahi alhamdu dañuy dimbale alxaaji dëgg-dëgg yàlla ndax sama baay daf ñu daan wax kilifa du man waaye dañ koy manal ñoom ñu ngi góorgóorlu di dimbale alaaji ci waar woowu waaye Oustaz Souleymane tamit ci wetug sëñ Samba noppal ko ci lu bëree bari ci digganteem ak ñi muy jëflanteeg ci xam-xam waaye ci digganteeg ak njabootu boppam yàlla na yàlla sàmmal ñu la yàlla wuutu sëriñ bi ci yow fayal ñu la nuyu it imaamu dëkk bi ak mboolem ñu ko jiite woon ci ay imaam beral na yow waa Paal ñoom laa daan ubbee waxtu wu nekk su ma leen mujjee dafa fekk ne jotaay bi seen jotaay la ndax seen maam la yàlla dénk tund wi fa lillahi alhamdu wa shukru ñoom it waxtu wu nekk jotaay bi bu ñëwee seenub cër mooy alquran te cër boobu moo gën a rëy ci cër yi ay kaamil la ñuy wàccee yoo xam ne dana am yuñ jiital waaye bu ñëwee ba ci kër gi ca saal ba danañ ko def ñëw ci jumaa ji tëjee ko fa xaw ma diw alquran nee naa ko sa kunya bi rafet na lool wala diw xatmu moo ko xatmu te moo ko daan xatmu yàlla na ko yàgg xatmu kon maam Rawaan nuyoo Paal yëpp ñu teg ko ci sa loxo ba ci xalifa bi ak njaboot gi yëpp fa lillahi alhamdu wa shukru li nga xam ne nag mooy mawduu bu fàttali bi dafa mënta ñàkk rek ci ay jullit yu dajee ci jamono bii ak nit ñi bëree ay problème ak ni ñuy jaaxlee ak ni ñuy wëree solution waxtu wu nekk day baax nag buñ dajee tudd yàlla julli def ci biir yi dara fa lillahi alhamdu wa shukru géwél yi def ci poos yi dara borom xam-xam yi ñoom it génnee li nekk ci seen mbuus ci ay sagesse ci ay njëriñ yu mën a orienter nit ñi yóbbu leen ci solution waaye yu mën a dëgëral nit ñi ci seen pas-pasu l'islam loolu mooy waral rek kilifa yi di sàkku kàddu yu mel nii ci man ci jotaay bu mel nii waaye fa lillahi alhamdu wa shukru li fi jiitu doyoon na sëkk tomb mi nag dama koy tënk rek ci benn baat muy baatu as-sabru as-sabru mooy muñ li tax ma tànn ko dëgg la tomb la boo xam ne waxtu woo ko waxtaanee thème d'actualité lay doon waaye dafa rawati ci jamono bii ñu toll ndax jamono ji lu doon problème rek da ngay wax ne multiplier nañ ko ba mu doon ay junney wala ba mu doon ay millions yi millions wala ba mu doon ay milliards yi problème jamono bii ñu toll it yàlla dogal pinc moo taxaw yàlla dogal na cërëb seytaane am fa part bu yaatoo yaatu ci yàq ay diggante ci dox diggante nit ki ak mu def li ko yàlla sant ci dox diggante nit ki ak mu rafetal li muy jëf ci biir li ko yàlla sant waaye ci féewale ay mbokk waaye ci tàqale ay xarit waaye ci tas ay sëy ba ci diggante ay sëriñ sax ak i taalibe nga xam ne fa lañ yaakaaree woon saafara sax seytaane bàyyiwut ba mu ngi koy yàq li ma wax man ak yéen ñëpp ñoo koy gisandoor ci jamono yooyu di ay problème nag solution yi ko alquran utal yëpp mën naa ko tënk ci baat bii ma war a waxtaanee muy baatu as-sabru mooy muñ nag jikko la bu màgg ci jikkoy lislaam bokk ci jikko yi nga xam ne sama borom da koo def mbubu solol ko yonent yàlla Muhammad mu bokk ci meloom yi nga xam ne wuutal na ko ci kon kay nga dégg ne jikkooy borom bi yàlla la njëkk a doon bàyyil xel 300 jikko ak juróom benn fukki jikko yi yonent bi wax ne axlaaq muhammadiya la ku ci am benn te jikkoy yàlla la rek ci yàlla la ko jëlee da nga texe sabru mi benn la ci boo xam ne mën naa wax ne bu dul ëmb na leen ñoom ñëpp it képp ku ko am soo ca dellu ut ginnaaw dana la ñoddil jikko yëpp bala ngaa dajeeg sa borom subhanahu wa taala ndax sabuur tur la ci turu yàlla mooy muñaakoon bi kon mbubam sabru mbubb la mu yàlla solal ko yonent bi waaye tamit pare koo solal mboolem gaa yu baax yi damay wax ne sax pare koo solal mboolem ku bëgg a réussir rek même ñi nga xam ne ci fo lañ nekk même ci ñi nga xam ne caaxaan lañ nekk duñ ko mën a réussir bu fekkee mbub mi soluñ ko muy mbubam muñ waaw su fekkee caaxaankat bi fokat bi faaw mu muñ pour mën a réussir ci fowam mi ak caaxaanam mi waaw yow mi nekk ci dëgg nag waaw Imam Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu dama koy faral di wax ci waxtaan yi ma ne même ñiy jaamu xërëm ndeke muñ moo leen fa bàyyi di courage bu tax ñu mën a jaamu xërëm même ñi jaamu xërëm ndax ba kenn ci gaa yu baax yi ñëwee di leen yëjjil xërëm yi ak di leen ko sabooteel pour ñu bàyyi ko dellu ci tawxiid nee nañ ñu xaw tuut sax gaa yi bàyyiloo ñu suñu yàlla yii ñuy jaamu di ñu ko sabooteel bu fekkee nekkuñu woon ay muñkat in kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna waaw su fekkee jaamukatu xërëm bi sax faaw mu continuer ci muñ pour mën a jaamu xërëm ak neenam googu yëpp yow mi jaamu yàlla nag yow mi am pas-pasu l'islam yow sa muñ naka la war a mën a toll loolu tamhid la rek pour ma wane ne mbub mii daal ba ko yàlla solal ko yonent bi képp ku bëgg nga réussir ci mbir mu mën a nekk daf la koy solal
moom di mbubam muñ nag ma ne jikko la bu màgg ci jikkoy lislaam moo tax alquran tudd ko ci ay barab yu bari su ñuy seet ci alquran baatum sabru ak mboolem ishtiqaqaat yi mu am fi'il yeeg ismi yeeg yëpp rek dana mat 103 fois lu soxal yàlla nag alquran 114 suura la di 60 xidib benn baat bu ko ci soxal ba mu indi ko moom ak ay xarwaayam lu ëpp 100 fois loolu mooy ab jullit mënta dem te jikko bi amul ci cër waaye comme jullit bi cër bi mu am ci muñ ni mu màggee rek cëram ci lislaam noonu lay màggee moo tax yàlla tudd muñ 103 fois ci biir téere bi di alquranul karim waaye dañuy wax ne moom asabru muy muñ huwa asaasu thabati fi diini gis nga valeur yi ñu am ci diine yëpp pour ñu mën koo garder pour ñu mën cee sax duñ décourager duñ dellu ginnaaw faaw dañuy dimbali koo muñ mooy arme boo xam ne boo ko amut lu baax loo am mooma góog puisque bis dana jot nga dégg mbaa nga gis mbaa nga daj lu la décourager loo nga daw ba ko fa keneen ñëw jël ko kon lii tax nga mën a sax ci sa diina loolu muñ la waaye tamit damay wax ne ci biir diina lu baax loo fi am rek muñ mooy tax boo ko amee nga mën koo garder waaye ñu ne miftaaxul faraji baada shidda doomu aadama ñaar rek lay xëy di ko dund mooy lan yi ko neex mu koy dund ak yi ko naqadi mu di ko dund ci biir yi la naqadi muy nattu yi muy tartar yi muy métti yi muy jàngoro yi muy yi ñuy tawat yëpp rek caabi ja nga xam ne moo la cay ubbil porte solution mooy asabru moo tax ñu ne miftaaxul faraji baada shidda lii moo tax muñ mënta ñàkk nekk arme kenn ku nekk ci ñun waaye est-ce que dégg nañ muñ ci dégginu alquran ñun muñ ci ñi ëpp ci ñun mooy nga wax li la métti yëpp ba ne saay na léegi ma muñ waaw benn kilifa gu mag xakim la ca Fuuta Cerno Faal Sekk lañ koy wax dama ko mos a jox loxo mu ne man muñ mooy noppi rek mu ne ma muñ mooy noppi feeg yaa ngi tal-tali di wax rek lu la métti lu ne nga taxaw wax ba ne saay yow loo muñ mooy noppi puisque ci biir wax ji da nga rëccile ba rëccile kàddu goo xam ne da nga koy rëccuwaat boo muñoon doo rëccu mu ne kon ndeke muñ da caa bokk daal laa bëgg a wax noppi waaye su fekkee boo meree doo noppi da ngay wax li nga xam ba ne saay wala wax li la métti ba ne saay yow ñi yàlla di diktiyaaba ci muñ ak résultat yi ñu wax ne muñ da koy joxe bu ko xaar puisque yow bokkoo ci kon mbokk yi muñ ci ku mer mooy mu noppi muñ mag ñi nga xam ne seen làkk wi yàlla séddi leen muy olof damaa wax ne buñ ko toppatoo woon làkk wu riche la ñoom dañuy joxe ci seeni proverbe bi ne ku muñ muuñ gis nga jinaas dafa am ci diggante muñ ak muuñ muñ li koy fi ñu koy soxlaa mooy fi mu méttee le plupart muuñ li koy sabab mooy bi nga amee li nga bëgg ñu bëgg laa wax ne yu baax yëpp nag doo ci jot lu dul da ngaa daj coono boo xam ne da nga ko ànd ak muñ ko ba àgg ca muuñ ga loo muñut ab coonoom doo fekkee njëriñam ba di ko muuñ gis nga diggante muuñ ak muñ niñ jegee waaye seen distance soree na lool ndax da nga dégg yu bëree bëri muñ ko da nga daj yu bëree bëri muñ ko da nga gis yu bëree bëri muñ ko doog a àgg ci muñ olof ne ku muñ da nga muñ ma ne waxu olof boobu nag alquran la dinaa génnee fi yàlla waxee ci alquranul karim ne ku muñ da nga muñ mbokk yi muñ yëpp baax na waaye man ci biir muñ gannaaw bu ma waxee ne muñ am na ñetti parti ci alquranul karim te ci istilaax loolu la ñuy firee muñ alsabru an almaasiya alsabru ala altaa alsabru ala albalaa'i muñ ba li la yàlla digal lu sa bakkan bi tayal nga def ko fexeel ba waxtu juróom bu mu la rate soo amee ngànt ba mu faat la nanga ko fay loolu ci mën a muñ la bokk muñal ba woor ku ne xam na ne woor gii ñuy jublu si yàlla ñu ko yàlla jekkuloo mbayeen yeeg turi yi mënta muñ lool du leen yomb waaye ku muñ rek man ko ku muñ rek tawfiiqu yàlla gi nga ciy yëg yaag yàlla rek koy xam xeetu topp yàlla yi bu ngeen ko toppee ba mu jeex dama tudd julli tudd woor ndax ñoom ñaar boo leen tuddee yóbbu na jaamu yàlla yëpp waaye ba ci joxe sa alal muy azaka ba ci aj màkka ku ne xam ne ne yii nekkut lu neex ci bakkan nekkut lu yomb ci bakkan nit ki day muñ di ko pratiquer di muñ di ko pratiquer ba mujj gi bakkanam bëgg ko ba bu ko defatul mel ni ku feebar waaye doo tëb rek mu yomb la doo tëb rek julli sama baay daf ñu daan wax duñ ko mën dañ koy miin da nga koy miinal sa cër yi ba mu miin ko ba mujj gi mu koy def avec plaisir waaye ca départ ba boo moytut bu koy def njëlbeen gi dana xaw a yëg tuuti tayal léegi-léegi seetlu ko rek boo ne woon tey guddi àjjuma gi dama ko bëgg a dundalee salaatu tasbih wala nangami rakka da ngay gis booy waaj a départ da ngay xaw a yëg ab coono da ngay xaw a yëg ak tayal
waaye boo muñee ba ne allahu akbar rek ñaari rakaa laa la wax boo koy dóor rek seytaane ba daw na da ngay gis ne coono ba nga doon sentir ci sa yaram day mel ni dafa daal di naaw kon topp yàlla faaw nga muñ pour mën koo def benn parti muñu nga noonu beneen parti muñ mooy muñ ba bàyyi mooy yàlla yi ñu yàlla di tere yëpp te mucc ci jafe lool muñee tax nit ki mën koo sori waaye bu ko yàlla nattu on ba mu tàbbi ca rek ak lu mën a doon nag bu nangoo dellu ginnaaw tuub la koy delluloo ginnaaw tuub mooy wan bànneex ba mu doon yëg ci loolu fàttali ko yàlla loolu xeet la ci muñ kon muñ dalay téye mooy yàlla su la seytaane manee ba fa kastalu loola muñ dalay génneewaat ci mooy yàlla kooku mooy asabru anil maasiya bi tëj muñ gi nag mooy asabru fil bala wala alal bala mooy ci biir suñ dundin nattu yi yàlla di teg nattu ya mën na doon alal ju yàqu la mën na doon bakkan bu dem la mën na doon wéradig yaram la mën na doon dolleeku ay noon la mën na doon yiñ bëggut yëpp yàlla wax ko ci alquran wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin dégg nga de natt yooyu yàlla di tege benn solution rek moo ci am muy muñ ñu bëri ci ñun foog nañ ne wër di ko jàmbat la nag waaye da koy yokk rek muñ rek mooy solution ci natt moo tax gaañe ne asabru miftaaxul faraj lu nattu rëy rëy rek boo muñee jàppal ne caabi mooy kele bi lay ubbil porte bi nga xam ne mooy ci ngay génnee ci natt bi mu ngi ci sa kanam mbokk yi ñetti xaaju muñ yooyu ba mu amee ci biir ñetti xaaj yooyu bi mu mujj tudd mooy muñ ci natt yi la yàlla teg moo ci gën a tuuti daraja boobu rek fayam ci yàlla alquran nee na kenn mënu koo xisaab moom la yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa bashiri sabirin bégalal muñkat yi kon kay ku muñ dara lu métti métti yàgg-yàgg da nga muñi xam nga lu tax yàllaa la garanti moo ne yonent bi bégalal ma ñii muñ ci natt yi ma leen teg bàyyi leen xel kan mooy bégalaate yonent yàlla muhammad kan moo ko jox ndigal ci mu bégalaate muy yàlla yàlla ak yonent bi danañ la dig loolu daje jamais wa bashiri sabirin kon li gën a tuuti ci daraja ci muñ muy natt yi la yàlla teg saa yu dalee ci sa kaw muy natt bu mën a doon bàyyil xel ne yàllaa ngi wax ak yonent bi ci sa kanam naan ko yow muhammad waxal ma diw ne ko na muñ natt bii ma ko teg ba teggi ko wa bashiri sabirin te xam ne bu natt bi jàllee ay mbégte laa ko ci tegal bégalal ma muñkat yi yow yonent yàlla muhammad waaw damay wax ayat sabr yi ci alquran boobu bokk na ci yi ma gën a neex ñett ma ci gën a neex boobu mooy benn bi beneen bi nag mooy inna allaha maa sabirin yàlla nee na man muñkat yi ñooy sama partenaire neex na dégg puisque dafa jël baatu muñ boole ko ci ay turam muy ay melom di sabur kon kuy muñ rek bokk nga ci gaa yi yàlla yi kuy muñ bokk nga ci gaa yi yàlla yi muñ kat pire waaw te danaa ko firi lu ma yàkkamti mag ñii ngeen xam ci réew mii misaal ca la jege ku ngeen ci yéem ak mayam maa ngi leen koy ñaan gëstu leen ay nattoom billaahi bu ñu leen ko nettalee ngeen jooy ne nu mu fa xaaree may yi ndax nattu yi mu dund waaye may yi ngeen di gis yëpp ay natt ko jënd ñu joxe njëgga ba matal ko yàlla di leen ko fay moo tax it nag seen gannaaw weddikat yi danañ bëri sabotekat yeeg ñi leen añaañeeg ñi leen fiireeg di leen diaboliser waaye seen ab lamp leer day gën a jolli rek ndax dañoo muñoon ba yàlla fay leen inna allaha maa sabirin bokk na ci ayatu sabru te moo ma taxoon a jug yàlla mu ne yonent bi ñi ma teg nattu ñu muñ ko maa ngi leen di bégal ne leen dinaa leen fay ëllëg loo xam ne kenn mënu koo régler ba xam nu mu toll moo tax ma ne daraja bi gën a tuuti grade bi gën a tuuti ci muñ ku ko réussir rek am nga ci fay lu kenn mënta xisaab innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaabin yàlla mu ne danaa matal fay gi may fay muñkat yi te la ma leen di fay dana mat gu toll ni kenn du ko mën a régler alquran bu tuddee dara ne bi gayri xisaab rek mooy dafay bari ba mënoo koo calculer ba jàpp ko ni mu toll kon muñ buntab texe la mbokk yi léegi nag ci biir natt yooyu daf ci am boo xam ne moo gën a nekk problème ñun jamono mooy lan kaddu yu ñaaw yi ñuy teg ci deru gor ñi dafa am ci nit ñi yàlla moo leen nattu ci chaque instant seen làmmiñ ñi dañ koy ñawal ba mu ñaw fas yéene gor buñ xamal lu baax jàpp ne mën nañoo nëbbu lu baax lañ xam ci yow ci siiwal ay safaan ya mën na am sax amut waaye ñoom ñoo koy créer ma ne daal dañ may jam ay baat yu naka sudul noonu dañ may xas dañ may jëw dañ may nangam muy nattu baat yu ñaaw yu ñuy teg ci ab gor loola dafa bokk ci li waa jamono yëpp di tawat waaye ma wax leen nag ne leen yéen ñi yàlla di teg nattu boobu wala ñun ñi ko yàlla di teg yëpp njabootug yonentu yàlla Muhammad lañ njabootug yonentu ya ko jiitu woon lañ te ñoom loolu daa bokkoon ci seeni cër naka jekk nag borom ak may moo xam ci wetu aduna moo xam ci wetu diina faaw yàlla nattu ñu namm seen làmmiñ ba mu ñëw jëmale ko ci daram bi loolu faaw mu am wa kay fa borom may goo xam ne dafa boole diina ak aduna
ko kay bu gaa yi amee benn noon moom na pare na moom dana am ay téeméer wala ay junni ma ne gannaaw yonent yi du ma dugg ci détail yonent yi fi ñu jaar ci nattu yi ñu laan leen di wax ci ay làmmiñ tuuma goo dégg rek teg nañ ko yonentu yàlla yi ñoom ñi nga xam ne maasumin lañ ki leen bind moo ne ñii musal naa leen ci mooy yàlla tuuma goo xalaat ci àdduna rek buñ lay wax yow kilifa goo mën a doon ak loo mën a jiite ak foo mën a nekk am na ci yonent yi ku déggoon bu piir boobu waaye ma wàcc ñun ci ki ñu gën a jege tey seen sang ñoom ñëpp mu yonent yàlla Muhammad Oustaz Souleymane ci biir téere bi di alquranul karim 4 fois sama borom utilisé na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasbir ala ma yaquluun 4 fois lu muy firi muñal ci baat yi ñuy wax ci yow kon kay am na lu mu daan dégg yam daan dégg alquran dana am yu mu ci tudd dem nañ ba amatuñ pexe ci ñu moom ñu ne ko dof nga waaw ma ne diggante dof ak yonent bi ñaata kilomètre moo fa dox waaye comme saboote nañ ba xamatuñ lu ñuy wax rek ñu ne dof la wax nañ ko njaber kat nga te kii mooy njiitu muwahhidiin yi digganteem ak njaber ñaata kilomètre moo fa dox wax nañ ko gisaani kat nga wax nañ ko wëy kat nga wax nañ ko kuy tandasu nga tuumaal nañ ko ba tuumaal ko bëgg àdduna te moom yàlla rek ko ñor ak yeneen yoo xam ne dañ ko daan tuumaal te yonent bi nee na ruus naa ko sax nettali waaw li alquran di mën a nettali am na yum nettali ut ci baat yu ñu daan teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuuma yi yemut ci jëmmam ji waaye ci saxaabaam yi ba ci ay soxnaay boppam te loolu li gën a métti ci kilifa ci la bokk te yii yëpp yàlla jaarale na ci yonent bi mu dund ko est-ce que xam ngeen lu tax pour ëllëg borom cër yi bokk ci xeetam moo xam ñi yàlla jox alal ñi mu jox daraja muy nguur ñi mu jox xam-xam ñi mu jox wilaaya ñu préparé seen bopp xam ne ñoom it danañ dégg lu nu mel ndax kiñ doon na tax waaw suñ demee ba tollu foofu nag borom cër yooyu nag ne bëggatuñoo dégg loolu xanaa kon mooy dañoo bëgg a ñàkk seen cër yi Oustaz Souleymane kon faaw ñuy dégg la yonent bi daan dégg waaw ñu jël médicament bi yàlla doon jox yonent bi nag ñu def ko muy suñ médicament loolu mooy tënk waxtaan wi ci ñeenti aay yi yàlla di digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nay muñ suratu Qaaf sama borom wax na fa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aaya 39 ne ko fasbir ala ma yaquluun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del muñ li la gaañi di wax waaw gor day mën a muñ ay wax mu ne ko te nga jël sa défense mooy lan wa sabbih bi hamdi rabbik yow nañuy wax ci yow safaan yow del wax ci yàlla lu rafet rek yow del sàbbal yàlla mbokk yi ma wax leen ko bu la stress naree sonalati rek wéetal sab néeg di sàbbal bari la subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wal akbar lu ko gën a gaaw ci dindi stress ci nit amul moo tax yonent bi premier médicament bu ko yàlla jox pour dindi stress ci moom ci kàddu yu ñaaw yi ñu koy teg mooy wa sabbih bi hamdi rabbik yow del sàbbal sa borom di ko sant te di ko def suba ak ngoon qabla tulu'i shamsi wa qabla al ghurub jël leen médicament boobu ci koo xam ne yàlla nattoo na la ngay gor ñuy teg ci sa làmmiñ kàddu yu ñaaw waxut la génnal ci presse bi di tontu de déedéet boobu du bokk ci médicament yi waaye dane dellul ci sa borom yow di ko sàbbal loolu mooy bàyyi leen ak yàlla rek waaw bàyyi naa la ak yàlla gi xale yi di wax buñ la mënal a tudd dara nitu yàlla yi ñoom kooku loolu la ñuy wax kuñ mënal dara sax waaw ñoom dañ lay bàyyi ak yàlla mooy lan bàyyi ak yàlla gi mooy dellu ci yàlla rek di ko sàbbal ba yàlla bég ci ñoom kontaan ci ñoom fajal leen seenu mer bu yàlla di faj mer wa nag sëñ bi boobu catastrophe lay doon wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha beneen aaya ci suratul mudammil yàlla ne yonent bi wasbir ala ma yaquluun muñal kàddu yu ñaaw yi ñu lay teg wahjurhum hajran jamila te bu leen tal bu leen faale allahu akbar wahjurhum hajran jamila alquran moo mën a yar bàyyi leen foofu rek ñuy wax bul commentaire bul tontu bu leen fréquenté bu leen tal sax yow waaye nag hajran jamil laa wax ànd ak loolu yëpp loo war a séq ak ñoom ci loo xam ne sa warteef la ci ñoom baat yuñ la daan teg bu mu tax nga ba ko loolu mooy hajrun jamil hajru jamil ak a jafe nga abandonné leen mu ne mais abandonnement bu rafet nag bu noble mooy doo leen fekk ci liñ lay woo mais leneen li ci des yëpp loo war a séq ak ñoom ndem ak mbokk la ndem dëkk bi ngeen bokk la ndem réew mi la ndem kër gi la ndem entreprise bi la ndem business bi kooku moom matalal ba mat sëkk leneen lu dul loolu nag nga wan ko ca gannaaw buy wax bu ca commentaire bu la ca tuddee bu ko ca taas wahjurhum hajran jamila mbokk yi nañ jéem a aw ci yoon wi ñu xool beneen médicament ngoog mooy bañ a tal waaye li jamono xewal surtout kilifa waaw bàyyi sëriñ jërëjëf yàlla na la yàlla fay daf ma mos a wax ndax ndaw wu nekk ci lu mel ni li ñu nekk moo xam ci wetu àdduna moo xam ci wetu diine di waxtaan ak mag dafa baax am yu ma koy wax mënu ma maa ngi lay dénk bul mos a bokk ci ñuy wër di tontu fexeel bay tontee jëf puisque ki lay saboote ci li nga nekk dafa bëgg nga tal koo tontu moment bi nga toog di ko tontu yow bàyyi nga sa mission
puisque wër di tontu ba warta bokk ci sa mission beneen bi ci des ndax mën ngaa wax ba tontu accusation yëpp boo mënta tontu yëpp boo tontu seetal sa bopp waaye boo tontu yaa ko soxal kon bàyyil gaa yi ñuy wax yow ngay tontee jëf darsu bopp nañ ko jël ci moom mii laa ko jëlee woon wahjurhum hajran jamila surtout nag bu la yàlla defee ngay kilifa di tontee jëf da lay gën a jig di tontee wax kilifa di tontee wax dana dem ba penc mi jéppi ko del tontee jëf ndax yonent bi jëf la daan tontee waaye du tontee wax yonent bi wax yim tontee yëpp dafa noppi ba yàlla tontal ko yow kilifa nekkal ci li la war bu la nit attaqué ci lu du dëgg waaw njaboot yaa ngi fi ñi la xam nga séq ak ñoom teraanga ñu ngi fi ñooñu ñoo am droit pour ñëw tontu fi yàlla doon féetee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga bàyyi leen ak yàlla rek boo muusee mu dumaal leen wahjurhum hajran jamila fa la ñuy déggee loolu beneen isbir bi yàlla wax na yonent bi ci alquran isbir ala ma yaquluuna wadhkur abdana daawuda dal aydi innahu awwab mu ne Moustapha sallallahu alayhi allahu muñal li la gaañi di teg ci ay baat yu ñaaw lu lay dimbale ci muñ ga mu ne ko wadhkur abdana daawuda mbokk yi pour ñu mën a muñ ci cër yi ñu yàlla jox yum mën a doon ba tax ñu ciy am ay tuuma ba tax ñu ciy teg ay baat yu ñaaw nañuy jël repère ci ñi ñu jiitu woon di leen fàttaliku bu dee ci yoonu lislaam nga nekk fàttalikul ñi la jiitu lañ daan dégg ak nañ ko muñee woon lañ daan dégg yëpp def ko ni wadhkur abdana daawuda dal aydi na sa xel di daj yonent yàlla Muhammad yow mi nekk ci mission diina kooku rek doyoon na bu la Moustapha soree ma ne na sa xel daj maam Rawaxaan mi la gën a jege na sa xel daj Cheikh Saad bu da nga foog ne ak wilaaya gi yëpp lim bëggoon rek la doon am ci dundam ay lim dégg ay lim daj na sa xel daj Seydil Haaji Malick na sa xel daj maam Cheikh Ahmadou Bamba na sa xel daj Cheikh Omarul Fuutiyu na sa xel daj Alaaji Abdoulaye Niass ak seeni kem yama mënta tudd ba jeexal leen lañ daj ci mission diina mburu du ko daj ci taal maa ko wax waaye muñ a tax cër yi fekk leen ci wadhkur abdana daawuda dal aydi lu tax yàlla jox yonent bi repère daawuda pourtant yonent yu bëri nañ de waaye ci cadre wax daawuda la ko jox daawuda ba tey jii nii am na ci ñooñ diina ñu koy tuumaal daawuda tuumaal nañ ko fi sax njaaloo daawuda loo xelaat lu bor rek tuumaal nañ ko ba bisu tey jii ay nitu diina ñu ngi tuumaal daawuda te xoolal fu ko yàlla di tuddee ci alquran rek même ci aaya bi innahu awwaab daawuda talut sax adduna ndax dellu ci yàlla ak li muy jekk-jekku adduna mais lu tax yàlla tudd yonent bi daawuda parce que daawuda dafa boole woon ñaari cër yoo xam ne ci la gars yi di doon ne yonent bi ilaa yawmi diin mooy lan dal aydi borom kattan la woon kattan gi mooy xéwal gi ko yàlla jox ba yoroon na pouvoir daawuda buur la woon donte ab yonentu la woon léegi pouvoir boobu yàlla da ko jox yonent bi mais waa këram la ko jox mooy alal ja Seydina Ousmane yoroon mooy ja Abdourahmane Bun Awf yoroon mooy pouvoir ab Seydina Omar moom la buuri l'islam yi jub yëpp doon ne ci yonent yàlla Muhammad kon cërëb adduna loo ci am lu mu mën a doon muy pouvoir la muy alal la muy ndombal tànk la del fàttaliku daawuda mi yàlla di wax yonent bi fàttaliku ko ndax ànd ak maye ma ko mayoon yëpp dama ko nattoo woon ay baat yu ñaaw yuñ koy teg waaye nag forom moo doon talut baat ya moom yàlla la tal di dellu ci yàlla beneen bi mooy innahu awwaab daawud koy dellu ci boromam la mooy daawuda dafa am cërëb yàlla gën a foor nekk nabiyu yow nag ngay borom xam-xam ngay wëliyu sa cër mu ngi ci biir cërëb daawuda boobu léegi nag boole gi mu boole woon ñaari cër yi moo tax lu ñaaw lu ab yonentu dégg rek la daawuda dégg ko ëpp alayhi salaam ak la muy baax ak li ko yàlla di tagg damay wax ne sax boo settantalee ci alquran mooy yonent bi yàlla gën a setal man settantal naa lii may wax yonent bi yàlla gën a jël temps ci moom di ko setal mooy Seydina Daawuda puisque yàlla da koo nattu jox ko nguur jox ko nubuwa jox ko Suleymaan moo tax këram lëj damay wax kër sëriñ si rek bu fa barke feeñee lëj na bu yàgg mënoo ci dara moom kay wilaayaay sauvé rek ndax daraja ak xam-xam fuñ dajee seetaane am fa cër mënoo ci dara loolu moo tax yàlla di jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla daawuda ne ko dee ko fàttaliku kon bu problème amee ci suñ biir ñun sëriñ si na suñ xel daj daawuda seytaane ya newoon këram pouvoir am bi doon leen déranger mu ngi déranger barke bi sëriñ si am ci seen kër yi ci seen i noonu yooyu nag danañ ngemb seen i ndaw ci réseaux sociaux yi ci internet bi danañ saaga mag ñi danañ leen xas danañ leen caricaturer danañ leen dëkkaloo fu ne waaye ñun buñ leen tal ñun xam nga lu ñu war a tal di feeñal liggéeyam mag ñi ak di ko fësal mais pas sax dem di leen tontu puisque moment bi ñu demee di leen tontu mission bi day échec dootul demati fenn fañ ko bàyyi woon rek lay taxaw ba tey nañ leen bàyyi te nekk ci li ñu war a nekk ndax loolu mooy njàngaleem alquran ci jëmmi yonent bi moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam pratiqué loolu ñeenti wasbir yii ma tudd ne yàlla wax na ko ci alquran boo xoolee benn bu ci nekk la ca yàlla teg mooy médicament biy dimbali nit ki ci mu muñ ci kàddu yi ñu koy teg yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëfee na ko moo tax sama borom subhanahu wa taala
defal na ko réussir bu benn mbindeef mësul am. yonent bi damay wax ne yàggut fi lim daj kenn ci ñun du ko mos a daj lim réussir kenn du ko mos a réussir xam ngeen lu tax dafa dàq muñ ñëpp dafa dàq muñ ñëpp dafa dàq muñ ñëpp. mbokk yi li tax ma indi muñ ci place bu mel nii di ko waxtaanee jamono jii ñu toll kër goo dem fekk fa ay problème yoo xam ne day doy waa kër gi sëkk. yàlla tere nga génn ci penc mu ne yàlla tere nga dem ci assemblée yàlla tere nga dem ci réseaux sociaux bi nga xam ne mooy daje waaye waa adduna ay problème rek ngay dégg. problème yii nii yàlla la soob jamono di tëddee nii Imam Ousmane nañ dalal suñ xel ci l'islam yu tilim yii ñuy dégg ñuy wax nii ak yu salte yu doy waar yii mënta yàq dara ci l'islam bi. léeg-léeg sax am gi muy am ba pare tey fës pexem seytaane lay doon pour bëgg décourager loo borom mbaax ñi ci mbaax gi pour bëgg ñàkkloo ñu yaakaar ci suñ njaboot pour bëgg kenn ku nekk ci ñun di xëy di ñaaw njort ci sa njaboot naan mbaa li may dégg du sama njaboot gi ci lañ nekk. lii la seytaane soxla ci fësal mbon gii ngeen gis muy fës waaye mënta yàq dara ci l'islam bi feek ñun ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk. wala tadiru waadiratun widra uxra ñi def lu bon loolu bon na lool waaye seen bàkkaar la su feeñee tey ak bu feeñu tey ëllëg yàlla dana ko jëflante ak ñun nañ fexe bu moytu ko. gis nga loolu di sikk ci ñoom loolu di mbon ci ñoom xam gi ñu ko xam ñun jullit ñii nattu bu rëy la ci ñun. nattu la mooy buñ leen ca royee yàqu suñ talee wër di nettali seen mbon googu yàqule puisque moment boobu mën nañoo tala jaamu yàlla mën nañoo tala tudd yàlla te dootuñ ko talati léegi nettali ay safaan la ñuy tal. c'est très attention di leen seetlu safaan yu mel ni saa yu xewee ci penc mi yu baax yi mu fi fekkoon même problème yi mu fekkoon ci politique beeg réew mi sax da koy suul puisque nit ñi dañoo bëgg koy nettali mbon nit ñi dañoo bëgg koy nettali mbon. bu ko defee nag kon problème yi dafa fees dell ci suñ biir faaw ñuy muñ tey am confiance ci suñ bopp tey am confiance ci suñ diina gëm ne dafay baax rawatina ci biir néegu sëy yi rawatina ci biir néegu sëy yi defe naa fu muñ baaxee fu muñ amee njëriñ foofu la gën a amee njëriñ moo xam ñi ciy door a dugg moo xam ñi dem ba ca digg ba rawatina ñi dem ba ca mujj ga moom nga xam ne ñoom ñooy borom kër gi waaye boole duñ leen ci kër gi génne nañ leen kër gi te génne guñ àdduna ci waxin waaw nañ muñ rek te xam ne yàlla kum may ak may nattu la nattu te kum nattu it dalaa nar a fay ak fay waaw alaaji sëriñ damaa mos di waxtaan ci sëy ci ab télé sax laa ko doon defee mu ne ma booy waxtaanante ci loolu dee ci dugal muñ ndax moo ci ëpp solo ci solution yi mu ne ma rawatina sëy yi jamono ci ndaw ñi mu ne ma góor gu ne lu ma neex laay def mooy am soxna ak soxna su ne lu ma neex laay wax mooy doon soxnaam taxaw leen foofu góor guy def lu ko neex bàyyi njuga ak soxna suy wax lu ko neex la fi yàlla bàyyi tey ci jamono ñooy dajee di sëy foofu bu muñ xamut luy baax bari na lu la soxla na di wax ba nga bugg a xotti suuf si dugg ci te deegoo sa bàyyi déggoon na lu ko piir waaye daa muñ ba nga ñëw déggoon na lu ko piir waaye daa muñ ba nga ñëw moo tax ci biir néegu sëy yi rawatina sëyu jamono bii ku la ca dàq muñ moo la dàq sëy ci côté góor gi ak ci côté jigéen gi kala ca gën a am sutura daal mooy ki muñ ba génnut di nettali waaye koo xam ne lu la sa soxna def mbaa mu wax la ko sa xarit yëpp yëg ko léegi nag estat yàq na lépp moom boo buggee xam daal ku ne nu mu fanaanoog waa këram de lire estat yi rek ku am problème ak soxnaam bu xëyee jël na am oustaz Bachir muy wax ci yëpp sa jëkkër gaaruwaale ko soxna si automatiquement xarit yëpp dañuy xam ne sa waay démb guddeem neexul soxna soo am problème ak borom këram bu xëyee jël na oustaz diw muy gaaruwaale rek dafa dem ba mujj gi suñu waxtaanee ñun gaaruwaale kaay lañ ko def ci estat yi lépp li ko indi mooy ñàkk a mën a muñ damaa bëggoon daal ñuy dimbali koo muñ ci néegu sëy yi di dimbali koo muñ ci entreprise yi di dimbali koo muñ ci biir kër gi ndax ñu mën a réussir suñ diina waaye ndax ñu mën a réussir suñu wàllu adduna inchaa allahu bi hawlillahi wa bi quwwatihi médicament bango yàlla jox na ko yonent bi pratiqué na ko réussir na ko jox nañu ko ku ko pratiqué ci ñun réussir wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh